jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen jaajëfal leen ñu baaxu di seetaan Sekhawgui TV comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk rek tey nag ñu ngi fii nga xamante ni moom di marché Ocass ci réseau bi ñëw seet si suñu bokk yi nga xamante ni fii la ñu nekk di fi daan seen doole di yëngu ci wàllu électronique ci wàllum njaayum téléphone portable ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaye nag xam ngeen ne dëkk bi jamono ji ñu toll Sénégal sax laay wax fépp la mbir mi di méttee loolee nag waral ñu ñëw fi tey ngir taataan seen ay kaddu ñoom naka la ñu gisee doxalin réew waaye naka la ñu gisee tamit seen i yëngu-yëngu maanaam wàllu njaay mi demlante bi dikkalante bi ak frontières yi nga xam tamit tëjoon nañu ko yan jafe-jafe lañ ci doon dund ak bi ñu ko tijjee aussi tamit fa la ñu yaakaar ne aussi tamit lan yaakaar ne mën nañ koo apporter li nga xam te moom di seen métier ñu ngi taxaw kenn ci ak sunu xarit di Babacar Cheikh Amar moom tamit di ko ñëpp ràññee ci wàllum njaay téléphone portable kon xam naa dañ koy daal di jox kàddu gi rek bu ko defee mu daal di ñuy wax li nga xam te moom di xalaatam Babacar ñu ngi lay nuyu. mu ngi lay siyaar bu wér di leen balu àq di leen baal àq di leen remercier bu baax a baax ndax parce que yéen ñi itam kenn amul seen fay ndax parce que ki bàyyi ay yiteem bàyyi léppam dox ñëw fekk si la fi nga nekk kooku kenn amul fay ginnaaw ñu sant yàlla julli ci yeneen bi sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di leeral rek suñu diggante yéen jàppante bi ak sopp guñ leen sopp di wax fii ñu nekk muy bërëb bii fi la ñuy liggéey fi la ñuy daanee sunu doole liggéeyu ndaw dafa metti yoonu ndaw moom ku nekk xam ne dafa metti ndax di nga gis lu ne di nga dégg lu nekk mais gëm-gëm bu ñu am mooy ñun fu ñu teg suñu bët rek yaakaar naa ne suñu fit àgg na fa pour ñu àgg fa parce que ñun ay taalibi Sëriñ Tuubaa la liggéey rek la ñu xam ak jaamu yàlla topp ci ndigalal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax parce que xamal lu tax li gën a metti ci àdduna mooy nga nekk ndaw am benn vision am benn gëm-gëm ne fii laa bëgg a àgg ci àdduna àgg bi nag lan moo lay dimbalee mooy fi nga jëm nga gëm ne fii dama faa war a àgg sans kenn di la jàppale wala kenn di la dimbalee dëgg léeg-léeg nga liggéey jàkkuwanteeg ay coono yu métti léeg-léeg nga liggéey am ay gàllankoor mais du tee nga gëm yàlla xam ne yow taalibi Sëriñ Tuubaa nga mun naa metti mun naa dëng mun naa lu nekk waaye yàgg-yàgg fi nga jëm incha allah bu soobee yàlla da nga fay àgg liggéey bi nag am na ay coono am na ay métti ndax parce que xam nga lu tax tey client yëpp bokk ñu yem tey par exemple mun nga gis client boo xamante nii kii day ñëw ak xadar kii ñëw ak jàmm client yi nu nekk la ñuy ñëwee mais toujours rek yow yaay comprendre yow miy liggéey yow mi nga xam ne yow yaa bëgg xaalis yow yaay liggéey client bi lu mu mun di ñëw na nga fexe ba naq ko dalal xelam ndax parce que xam nga lu tax client bi jël xaalisam dem liggéey ko sonn ci loolu pour ñëw am bagage kooku bëgg na lu baax li mu bëgg mooy am lu baax yow miy jaay itam li nga bëgg mooy jaay client bi lu baax pour bu ëllëgee mu mën na defaat retour ñëw ci yow lu dëgg kon ak lu mun di xew ci liggéey bi rek mooy liggéey bi métti na méttiwul ndax parce que métti na bi mooy clients yi léeg-léeg dañuy comprendre ñu comprendre dal leen bu loolu amul rek mun na am réeroo aussi itam ñu ngi leen di remercier bu baax a baax yéen ñi nga xam ne toujours yéen a ngi bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp di daw di ñëw si ñun di ñu xool si mënoon ngeen a toog rek ba ñoo xool si bañ a xam ci lu ñu nekk mais toujours yéen a ngi saytu ci lu ñu nekk di xool ci lu ñu nekk kon ñu ngi ñaan site bi yàlla na jëm kanam ak fu ngeen bëgg mu àgg yàlla na fa gën a àgg ci doole Serigne Touba ñu ngi koy ñaan ci doole Serigne Mountakha mi fi nekk site bii daal yàlla na nekk ci yi gën a kawe ci àdduna bi ci doole Serigne Touba ci doole Seexul Xadim ci doole Jaalibatul Maraaxib jaayeen jëf. du ma ñëw fii nag ci place bi nga xamante ne moom di place su Serigne Sidi Gueye di taalibe Njene moom tamit waaw Touba Njene électronique moom it dégguma ko kaddu faaw aussi tamit moom mu sànni ci ay kaddu Serigne Sidi alors ñu gis ne jamono ji liggéey bi metti na réew mi sax laay wax dëgër na fépp tey boo jàkkaaroon ak président de la république lan nga koy wax loo xam te si nii war leen ko mën a jàppale yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllum njaayum électronique. ok auzu billahi mina seytaan rajim bisimillahi inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu yéen waa SK TV di Sekhawgui TV ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu liggéey bi boobaak léegi yéen a ngi ànd ak ñun ci fépp foo mën di dem doon samay soppee doon samay xarit tey ñëw fii nag ci Touba Njene électronique ñëw seet si ñu ma ànd ak sama doomu ndey Babacar Cheikh Amar di sama lépp di sama genn wàll waaw li nga xamante ni tey daal bu fekkee ci wàllu actualité bu ma gisoon président de la république maa ngi moom ñu jàkkaarloo li ma koy wax mooy mu xam ni mu yërëm Sénégal yi xam ni Sénégal sonn nañu te instant bi ku nekk xam na ni réew mi dafa metti quoi réew mi nekk na réew moo xam dafa metti nekkul réew moo xam ne instant bi dañu nekk ci stable dund gi seer na dund gi metti na ba pare population bi dañuy jooy te amuñu ku leen ndax 6-6 bi ku nekk xam na 6-6 Sénégal léegi nu mu tëddee borom doole yi lay àndal borom doole aussi lay faral ñun ñi nga xamante ni
ñooy population bi nga xam te ne population populaire lañu amuñu doole te amuñu ku ñu dimbali aussi bëggoon nañ mu wàññi dund bi wàññi lépp loo xamante ni daal pour doomi àdduna boo demee hôpital tey jii nit ñaa ngi tëdd amuñu lu ñu fajoo garab yi ñu ngi seer boo doxee ci mbedd mi nit ñaa ngi am ay problème yoo xamante ni instant bi ni problème yu métti la mënuñu ko faj déjà kon li ñuy wax nga xamante ni moom la ñuy wax président de la République mu wàññi lépp loo xamante ni doomu aadama yi ñu ngi koy soxla attentivement nga xamante ni moo xam lekk la moo xam naan la moo xam seen wàllu tukki la wàllu seen wàllu wér-gu-yaram la aussi bu wàññeekoo rek lépp day wàññeeku di sant rek daanaka kon bon li ma ci wax mooy li nga xamante ni moom la sama doomu day wax muy Babacar Sy Amara amul luñ ci yokk aussi loolu rek quoi la muy sant yàlla gërëmaat ko nekkaat ci li war a nekk loolu la quoi